priorité mooy en fait def tout ba inflation bañ a am loolu la ministère du commerce ak gouvernement bi ci loolu ñuy liggéey pour que stock yi doy am naan ay stock ci ay weer yu bëri si ça dépend ci denrées yi mais aussi bateau yaa ngi ñëw parce que fermeture frontières yi concerné wul cargo concerné wul fret maritime donc marchandises yëpp dañuy ñëw lu leen di xaw a influencer rek mooy fu ñuy jógee peut-être ñooñu seen économie ak mesure de confinement yi ñu fa jëli wante loolu c'est très négligeable pour l'instant donc loolu ñun amun ci benn tiitaange donc prix yi amul nu mu mën a yokkee parce que leneen changé wul donc loolu mooy suñu priorité ménage yi nga xam ne nag programmes sociaux yi nga xam ne nag état bi amoon na ko aussi yooyu ay programme prioritaire la yooyu kenn xalaatul sax wàññi ko suñ ko yokkul kenn du ko wàññi mooy ay bourse sécurité familiale ay yenn programme d'urgence yi nga xam ne ñooy affecté directement population yi ak ménages yi nga xam ne ñoo gën a néew doole programme yooyu en fait ci moment yii sax lan leen war a gën a dëgëral lan leen war a gën di yokk ndax population bi bañ a yëg coono